maa ngi sàkku ci yéen vidéo bi képp ko jël nga aimé ko ba noppi partagé ko yàlla na suñu borom may yoolu jaam yàlla téeméeri at loolu Mouhamadul Xaafis si waxoon ni ma képp ku ma ziyaar suñu borom jéggal say bàkkaar maa ngi ñaan képp ku jël vidéo bi partagé ko ngir jëmi Mouhamadul Xaafis si yàlla na suñu borom jéggal sa bàkkaar yépp jëmm ji di Mouhamadul Xaafis tey jii lañ ko jébbal suñu borom fële ci ko billo tey jii la def loolu ñuy wax faatu ci saa yi tañ mën koo gis waaye ndekete Xaafis dem na bu yàgg ndekete Mouhamadul Xaafis ñaari at a ngi nii dundatul te loolu soxna Jeynaba Cubb la ko wax xaaral ma woo sama yaay Jeynaba mu ñëw leeral leen loolu bisimilah yaa boy. bi ñu ziyaaree Xaafas man ak sama papa boobu la jigéenam ñëw mu ne ko yóbbul Jeynaba Cubb sa kër mu tëdd noppaliku ma daa di foofu bàyyi papa ma daa di dem nag tiddi ji fale si kër jigéenam ma ànd ak jigéen ji ñu toog foofu bu ñu julli tusubaar ñu dindi añ ñu añ ba pare ma ni ko delloo ma si Xaafas ndax ataay bi kat si Xaafas laa ko bugg a naane noonu laa delloo kër Xaafas ñu toog nag ba takkusaan bi jot sama papa mu ne ma yaay takkusaan bi jot na de ma ne waaw wax nga dëgg de ma ni sama nijaay Xaafas takkusaan bi de jot na dana bëggoon nag tey aljumaa la nga jiitu ñu topp gannaaw ndax ñu barkeelu ci sa barke mu ne waa julli leen ma ne ko mu ne julli leen ñuy jóg julli ba pare nag Xaafas mu ne ma Jeynaba Cubb laaj ca nga woon julli bi ma ne leen julli leen mais dinaa la wax lu tax ma wax la ko mu ne gis nga nii nga ma gis nii ma ne ko mu ne yàlla teggi na si man teggil na ma julli yàlla teggi na pour may oor yàlla teggi na aji màkka yàlla teggi na si man sarax mu ne lépp yàlla teggi na ko mu ne xam nga lu ko waral ma ne ko déedéet mu ne lu ko waral tey jii ñaari at a ngi nii man dama dee mu ne ñaari at dunduma mu ne ko dundul nag dafa naa ne du jiitu ñu dund loolu moo taxoon ma wax na ngeen julli mu ne li ma dee moo tax yàlla teggi si man julli yàlla teggi si man sarax yàlla teggi si man aji màkka waaw yàlla teggi na si man lopp li ma waroon tegu yàlla teggi na ko lu tax yàlla teggi ko ndax bokkatuma si ñu dund mu ne ko bokkul si dund ku ñu dund nag mu ne lopp yàlla lu mu la tegoon dafay teggi mu ne man léegi ñaari at dunduma dama toog rek yàlla moo ma toogloo may xaar boo bés buñ ma bëggee jël ñu jël si ma waaye dund moom amatuma ko mu ne ko dundul nag du jiitu ñu dund waaw julli si boppam man yàlla daf ko teggi si man teggi si man or teggi si man sarax teggi si man aji màkk mu ne lopp yàlla teggi na ko si man loolu moo tax bi nga waxee naa jiitu ma ne leen julli leen mu ne lii moo ko waral waaw léegi nag moo tax Xaafas bi ko yàlla yóbbee du tey loolu mu ñu waxoon dafa toog di xaar yàlla waaye moom dindi nan ko ci lépp loolu yëpp dëgg la woon léegi nag yàlla def ku ñëw di dem dangay waaj mu daal di waaj nag yow muy Jibril Xasan nga taxaw ci waaj bi mu daal di waaj Abdou Salaam mu lay taxaw ci waaj bi mu daal di waaj Bacca Géey taxaw ci waaj bi ngeen yenu ko yóbbu ko ba Tuuba lopp looleel mun def ngeen ko bu mu tanee Bacca Géey delloo ko mu ñëwaat ba ci këram loolu moo daan dem yëpp loolu moo amoon lépp ci waaj bi la bokkoon ndax taw sax balaa muy taw asamaan bi day waaj bu yàggee ndox soog a ñëw Xaafas dafa daan waaj mais Xaafas bu mu demee du tey
sant naa si yàlla bu baax nag sama doom bu góor papa kere bu ñu ñëwee di ko ziyaare kere boobu papa fekkee na ko moom laa àndaloon si xaafas yàlla defal na papa foofu ñuy jël xaafas di ko dugal si néegam juróomi nit papa moo def juróom benn ñoo papa nee na ma balankaar bi yaay man maa ko lu si gën a bari maa ko yëkkati mu ne buñ ko indee ba si pax bi mu ne ñu teggi ko si balankaar bi mu ne yaay booy ñu dindi sër bu mu sangoon mu ne mu desee yu weex yi mu ne ñun ñoo ko jël ba dugal ko si néegam waaye lii moom papa sant naa si yàlla papa sama doom la fekkee na lii yópp sant nañ si yàlla bu baax suba bu ñuy dem ko bi la jaaw bi fajiri lañu jóg yàlla may ñu oto bu ndaw ñu gaaw a yéeg si foofu moo tax sant nañu yàlla lool wante nag wax naa tukulóor yi Bathie sant nan ko ñaanal nan ko ndax taxaw na si xaafas lool borom baatim yu bari ñoo juddu si Fuuta yu bari ndax jigéen yu sell ñoo leen di jur ñi nga xam ne duñ def dara lu duñu mooy yàlla duñ def dara lu bon waaye doom bu ñu am mu baax ndax mbaaxaay wolof ak nangu ak bugga tara buy ak suufee dañ ko yóbbu bu mu jeex tàkk moo tax Bathie yóbbu na xaafas bu mu jeex tàkk moom ak Abdou Salaamu Laay moom ak Jibriilu Xasan yóbbu ngeen xaafas bu mu jeex tàkk yóbbu ngeen xaafas na doomu wala fii nu yóbbee Serigne Touba ndax Serigne Touba kat tukulóor la fii si Fuuta la bokk maamam yi yëpp fii la wante seen nangu ak seen doole ak nangu coona mani wax kese yàlla du ko fay dangay nangu di sonn yàlla delloo la sa coono tey jii yóbbu ngeen Serigne Touba bu mu jeex te du Serigne Touba rek Alaji ñoom Malick Sy ñëpp tukulóor la mais coono wolof dangeen ko yóbbu ba nga xam ne dinañ wax est-ce que kii tukulóor la sax waaw lu tax day dem boo dootuñu xam sax ndax tukulóor la woon alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla war na jàmm tukulóor yàlla may na ko xeewal barke day wàcc si moom mais barke nag kenn du ko fowee yàlla bu wàccee si yow barke boo négligé tuuti ku ko xam néeglu su ko mu yóbbu ko bu mu jeex tàkk mu bàyyi la moo tax doomu wolof yi kenn mënul xàccante ak ñoom si mbaax ndax lépp lu baax jaral na leen bu ñu jël bu mu jeex tàkk moo tax sant nañu yàlla ak yenent bi sant nañu ñi taxawoon si xaafas sant nañu yàlla ak yenent bi sant nañu ñi taxawoon si xaafas sant nañu yàlla ak yenent bi sant nañu Bathie Gueye amul morom man de na ma ci bu dama ne nit ku nekk boo gisee Bathie Gueye nanga ko ziyaare nanga ko jege ndax lu tax ma wax loolu Mouhamadou xaafas juróom ñeente fukk ñooñu ñëpp di wali yàlla juróom-ñeenti fukk ñëpp wali yàlla lañu ay mbokk xaafas moo leen def téeméer juróom-ñeenti fukk ak ñeente xaafas moo leen def téeméer ñooñu ñëpp Alaji Mama Aw sedd na ko Hasan Salam sedd na ko kon nag def naa ne Bathie Gueye ku ko gis mu desante ak xaafas boo xaafas mbiram yëpp jeex si loxo Bathie lépp dundam yëpp mu jeex si loxo Bathie Gueye kon nag doomu wolof yi ku gis Bathie Gueye na ko gërëm na ko ziyaare na xam ne lépp si loxam la des wax yi laa wax si ko bi la jaaw bi tukulóor yëpp ñu ngi toog ma sant Bathie Gueye gërëm ko lool wax coono bu mu am si Mouhamadou xaafas kenn rawu ko doom rawu ko mbokk rawu ko doom na nga liggéey de loo nekk doom boo liggéeyul ñu raw la kuy liggéey mu raw la ndax yàlla moom du fay wax day fay jëf kon nag Serigne Jibrilu sant nanu yàlla ak yenent bi sant naa la boo gisee ma delloo audio bi xaafas lu mu waxoon yàlla tegi na ko si moom laa waxul woon si bale audio loolu moo tax ma delloo audio bi jërëjëf Serigne Jibrilu jaaraama salaam